bismillah ñu wéyal bindu siira ba léegi xam ngeen ne ñu ngi ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere Qurratul Absar ca ki ci mujj muy soxna Fatima di ko mujj ba noppi ràññe ko lool wa bintu xayril mursalin as-sughra asma nisaa il alamina qadra mawliduha fi aami amin kaana min maqdami lfiili walamma baana laha min al awaami 15 زوجها حيدرة خير البشر فولدت له من الأولاد بنتين وابنين بلا عناد الحسن الحسين ثم زينب وأم كلثوم إليه تنسب وولدت رقية ومحسنا أيضا وماتا في الصبا ودفنا mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci doomam yi ki nga xam ne moo ci mujj manees na ne it ku ci gën a ràññiku moo ci gën a ràññikub cër ndax njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi ñu xam gépp gi fi des ginnaawam xam ngeen ni ci moom lañ jógee da nga xam ne moo ci gën a siiwit muy soxna Fatima mu ne wa bintu xayril alamin ki nga xam ne mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne moo ci gën a ndawe di Fatimatul Batul bintu xayril alamin as-suxra nga xam ne moo ci gën a ndawe ci li gën a wér Fatima mu tedd moom nga xam ne dañ ne li tax ñu tudde ko Fatima dañ ne yàlla da koo goreel da koo feral mook ay njabootam gépp ci sawara bu pencee di ñenn ñi sax di wax ne yàlla da koo feral mook ñi ko bëgg ñëpp ci sawara ñu koy wooye ba tey Fatimatul Batul ndax batul mooy ngir dogu gim dogu woon wuuteeg jamono jigéen ñi nekkoon ci jamonoom rek gu wuuteeg ñoom ci ngëneel ci diine ci daraja ci lépp rek wala ñu ne tax ñu tudde ko batul mooy ngir dog gim dogoon àdduna wan ko ginnaaw jublu rek yàlla subhanahu wa taala comme moom Fatima moom nga xam ne moom melal na ko ne moo gën a tedd ci jigéen ñi ñëpp am kem loolu lu wér-wér la dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Amr ibn Abdul Bar génne na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa wax Fatima ne ko amma tardayna annaka sayyidatu nisaa'il alamin mu ne ko yaa abati fa ayna Maryam mu ne ko tilka sayyidatu nisaa'i alamiha xanaa doyu la neexu la nga xam ne yaa gën ci jigéen ñi yaay sangub jigéen ñi mbindeef yi mu ne ko waaw nu may def ak Mariam nag mu ne ko kooku mooy gën ci jigéen ñi aalam mooy jamono ja nga xamante ni mi ngi ci nekkoon kon ñu xam ne soxna Fatima mi ku tedd la comme ni mu ko misaale rek moo gën ci jigéen ñi mawliduha fi aami amin kaana am na xilaaf yu gudd nag yu am foofu mooy soxna yi Fatima ni mu gënee comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bidaatun minni ab xaaj la bu bokk ci man dañ ne ku ko xool ci wet googu rek képp ku ne la Fatima doo ko gën loolu da nga ko nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp waaye daal li ñu war a dëppoo rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax na lool gën na ñëpp waaye njabootam giim bàyyi ni ki doon war nañoo xool ci ñoom noonu mooy ndax ab xaaj lañ bu bokk ci ñoom la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba fonk leen wormaal leen ngir rek noonu ñu demee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey rafet ci ñoom njort mu ne soxna Fatima moom mawliduha fi aami amin kaana mi ngi juddu ci atum ñeent fukk ak benn ci bi ginnaaw min maqdamil fiil ci atum ñayu xam ngeen atum ñayu mooy li nga xamante ni mooy atum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo bi mu demee ba am ñeent fukki at ak benn nag moom mi ci la judd kon xam ngeen li ko waajuram mage na ko loolu rek li mu am noonu rek ci ginnaaw atum ñaay loolu la ko bàyyam mage ñeent fukki at ak benn yooyu la ko waajuram mage yonent bi sallallahu alayhi wasallam walamma baana laha min al awaami 15 zawajaha Haydaratan xayrul bashar bi nga xamante ni dem na ba am fukki at ak juróom ak bu tegal ay weer bàyyam may na ko Haydara mooy Ali ibn Abi Talib danañ jàng ci yeneen bind yi surtout ci xasawaat ana la si samat ni ummi Haydara danañ jàng Haydara li ko indi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ko Haydara Ali ibnu Abi Talib doomi baayam jooju la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam may xayrul bashar moom la ki nga xam ne mooy ngën ji bindeef moo ko may Ali booba Ali nee nañ am nañ ñaar fukki at ak ñeent yu tegal ay weer loolu mooy li gën a wér Ali it ku ne xam na ne kenn la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek
dee nañ yàlla subhanahu wa taala moo jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu may Fatima Ali inna allaha amarani an uzawija fatimata min ali moo tax mu ne wala ma baana laha min al awaami 15 li gën a wér fukki at ak juróom la am moom soxna Fatima Ali amoon ñaar fukki at ak ñeent booba lañ ko may ci ndigalul yàlla subhanahu wa taala fa waladat lahu min al awlaadi bintayni wa ibnayni bila anaat nee na am na ñeenti doom ñaari doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen waaye nag danañ wax léegi ne am na yeneen doom yuñ ciy dolli léegi incha allah daañu ko wax léegi yoo xamante ni it xam naa dañoo teel a faatu yeneen ñaari doom daañu ko ci dolli balaa bindi bee jeex ñeenti doom yooyu wax mooy Xasan ak Xuseyn ñu siiw ñooñu nga xam ne tey ñun sax ñu baree bari ci Sénégal surtout ba ci sax yeneen ci benn réew yi da ngay dégg ñaari nit ñu bokk ndey ak baay doon seex ñu tudd leen Xasan ak Xuseyn donte nag Xasan ak Xuseynu ay seex lañ waaye seex gi du seexu comme niñ ko foogee du ñu juddoondoo ci benn waxtu duñu ay taw amaani déedéet danañ wax léegi ne magante nañ at wala at ak lu tegal ay seex lañ mooy rek sorewuñ lool waaye nag ay seex lañ ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokki ngëneel ñoo bokk nangam loolu la seex gi tekki waaye nag du seex yoo xamante ni dañoo juddoondoo ci benn waxtu comme li nga xam ne moom lañ xam ci seex donte ñun nag daañ leen di faral di tuddee ay seex loolu nag lu baax a baax la alxasan kon xasan xuseyn mooy sayida shababi ahli janna ñooy sangub waxam xale yi waa ajjana loolu rek ak ay seex lañ ci wàll googu mooy ñaar ñi nga xamante ne ñoo bokk ndey ak baay ci nekk sangub waa ajjana yëpp waxambaane ñi nekk ajjana yëpp tedd nañ lool danañ dem ba ci seen taarix ñoom ñaar ñëpp ku ci nañu wax say jaar-jaar incha allahu taala ci yeneen téere yi ñëwlu incha allah kon xasan moo mag Xuseynu rakki xasan la xasan mi ngi judd ci Ramadan atum fukki at ak ñett ci gàddaay gi loolu mooy di nga xam ne moo gën a wér ginnaaw bi dund lu yàgg ba atum juróom fukki ci gàddaay gi ci la faatu xam ngeen ne bi faatu dañ koo tooke ci madinatul munawwara al mashhur Xuseyn mooy rakki xasan mi ngi judd ci Ramadan Xuseyn moom mi ngi judd ci weeru Chaban atum ñeenteel ci gàddaay gi mooy at dox seen diggante rek at moo dox seen diggante moom it mi ngi faatu bisu Ashura mooy bisu Tamxarit ci la faatu atum juróom-benn fukk ak benn ma nga faatoo woon ca suufu Karbala xam ngeen ne ci xissa bu siiw bu metti lool ci maaraka xew-xew ba fa xewoon kon ñooñu ñaari doomi Fatima yu mag yi Xasan moo ci mag bi mu juddoo ba am at ak nangam Xuseyn topp ci ak ñeneen ñaari doom yu jigéen yi daañu leen andi leen yeneen ñaari doom yoo xamante ni dañ koy askanale soxna Fatima suma Zeynab bu bokk na ci doomi Fatima yi ku tudd Zeynab mi ngi teel naa judd ndax bi mu judd yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi nee nañ ku yeewu la woon ca ku teel a dëgër waaye dafa teel a faatu waaye faatu na Zeynab déedéet danañ wax léegi sax Zeynab mooy kañ kan dund na lu yàgg bañ mayee ko sax laa bëgg a wax maanaam dafa teel a faatu Zeynab teel naa judd lool nee nañ ko am xel la ku dëgër la woon it ni ko doon ba tey Ummu Kulsum ba tey bi mu judd ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi ñooñu ba tey ci doomi yonent bi ci doomi Fatima yi la bokk ak Ali ibn Abi Talib danañ wax incha allahu taala dara ci moom wa walada Ruqayyatun wa Muhsina aydan wa maata fi Ziba wa dufina am na ba tey ñaari doom ñoo xam ne ay xale lañ ñoo xam ne Ali mooy seen baay Fatima di seen yaay kenn ki jigéen la mooy Ruqayya kenn ki Muhsin góor la waaye nga xam ne kon bu dee loolu kon day mel ne doom yi juróom-benn la ñetti góor ak ñetti jigéen waaye nag ñoom dañoo teel a faatu njëkk ñuy majeur lañ faatu wa dufina ñu denc lañ wa dufina moom xam naa da ko mottalee bay di rek ay danoo maata fi Ziba teel nañoo faatu rob leen jébbal leen seen borom wa muhsina noonu la ñuy dabtoo baat bi muhsin nga xam ne da ngay damm mim gi am na ñoo xam ne niñ koy dabtoo dañuy damm mim gi fataaxaat wax wala ñu kasra seen gi muhassin am na ñoo xam ne dañ koy waxee muhassin waaye nag kii xam naa ne kon bu ne muhsin xam naa da ko def rek ngir bayit bi mën a jub waaye kon yenn ci téeri siyeer yi dañuy ni ñu dabtoo baat bi mooy muhassin la ñuy wax dañu damm miim gi fataaxaa gi kasra seen gi ba noppi sàdd ko xam naa kon day mel ne bu fekkee dem na ci riwaaya boobu dafa wax wa muhsina rek ngir bëgg jub billahi taala tawfiq